Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين بقي حديث ñaar fukkeel ak juróom ñeent عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور اللاب شطر الإيمان مجن والقم والحمد لله تملأ دي فيصل الميزان بلاسيه وسبحان الله والحمد لله تملأني dañu feesal ñoom ñaar aw tamla wala ñuy feesal maa la nga xam ne bay na samaay nekk ne diggante asamaan wala arda ak suuf wasalaat bi di nuru leer la wasalaxatu saraxe burhaanun aw layla wasabru muñ diyaa un leer la wal quraan al quraan xujjatun aw layla la ko ñeel na aw alayka wala muy lay wi daanu sa kaw kullu naas képp ci nit ñi yax doo gën a xëy fa ba yoon aji jaay nafsa boppam fa moo tiquha aji gorel ko ci sawara aw mu biquha wala muy aji alak rawahu muslim xadis bi xadis bu am solo la am na wàccuwaay lool ku baax ci leeral na ci yu bari yu am solo saxaaba ba ñu dàkkantele Abu Malik te mu tudd al-Haaris ibn Haashim al-Ash'ari yàlla ko yàlla doolee gërëm moo ne ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne laab daa am solo lool mën nga ne mooy genn wàllu gëm al iman foofu nag daa am ñu koy firee as-salaat mel na ci alquran wa ma kaana allahu li yudi'a imanakum ay salaatakum ila baytil maqdis am ñu koy firi nag imaan fi asalaat nga xam ne kon day bëgg a wax laab mooy genn wàllu julli am ñu ne ba tey imaan rek lay firi muy gëm mooy la ñuy fay ca gëm daal genn wàll ga la ñuy fay ci laab daa bu ko daal ne kon at-tahuur shatrul imaan laab mooy genn wàllu gëm ba laab mooy genn wàllu julli mu tax ci ne wax alhamdulillah baatub alhamdulillah daa am njariñ lool bari tiyaaba ba bu ëllëgee buñ ko tegee ci balance yi ñuy peesee jëfi jaam bi mu fees dell maanaam baat bi rek daal di wat balance yi mu fees dell ngir bari gum bari njariñ mu ne subhanallah ak alhamdulillah boo leen boolee moom yaari baat yooyu ñoom dañoo bari tiyaaba lool rëy lool ba boo bëggoon a misaal nañu rëyee mën ngaa wax ne xaj nañ ci diggante asamaan ak suuf wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna samaa'i wal ardi seen tiyaaba daal na mu rëyee daal day mel ne boo ko dugaloon ci diggante asamaan ak suuf mu fees ko dell mu ne julli leer la salaatu nuur leer la goo xam ne da lay tee def lu bon inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar mu ne saraxe nag firnde la joo xam ne day wane ne ki koy def nii ak ngëmam mat na ku wérle ak ngëm la ndax alal moom daa sax ci xol lool ku koy nangoo génne di ko def ci yoonu yàlla te yàlla rek tax day wane ne moom ku gëm yàlla la kon mu ne muñ leer la muñ moom daa am njariñ lool moom it suñu borom ne wasta'iinu bis sabri was salaa seeni mbir na ngeen koy dimbandikoo ci julli ak muñ maanaam lu baax lu ne daal daa mel ne moom muñ saa ñàkk moo tax mu ne muñ moom kon da nga koy def làmp booy niitoo rek mu ne niital dina leeral mu ne alxuraan nag moom lu yéeme la ndax mën naa nekk ñaar ëllëg mën naa nekk lay wala layal ba nga jàll ba lay wax mu sa kaw lay daana loolu mat naa bàyyi xel loolu nag mooy alxuraan koo xam ne xam na ko di ko jëfe te yàlla tax bu ëllëgee alxuraan moo koy layal ba mu jàll koo xam ne nag mu nangu ko jëfe wan ko ginnaaw alxuraan lay la wuy daanu ci kawam lay la moo xam ne ci kawam lay daanu naan ko xamoon nga waaye jëfe woo woon
mu ne nag nit ñi bu ñu xëyee dañuy def ñaari xaaj benn xaaj ba moom day jaay boppam yàlla nekk ci la yàlla gërëm su ko defee yàlla goreel ko nag ca sawara beneen xaaj ba nag moom jaay boppam iblis ak bakkan ak bànneex daal di mujj ne daal di alko loolu mooy doomu aadama mu jëf mënta ñàkk nit ki moom faaw mu jëf benn mu nekk ci lu baax baa mu nekk ci lu bon su xëyee nekk ci lu baax na xam ne kon moom jaay na boppam yàlla goreel ko ci sawara su nekkee ci lu bon nag moom nekk ci da nga xam ne kon jaay na boppam rek seytaan ak bakkanam bànneex daal koy alak am na nag xadis boo xam ne yonente bi da caa wax ne boo xëyee nga wax allahumma inni asbaxtu ushiduka wa ushidu xamalata xarshik wa malaikatak wa jamia xalqik annaka anta allahu la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluk loolu rek nee na boo ko waxee ñeenti yoon ci suba wax ko ñeenti yoon ci ngoon yàlla goreel sa lépp ci sawara bu dee ngoon allahumma inni am saytu foofu rek la ñuy soppi ko di suba mu wax allahumma inni asbaxtu nee na nag su fekkee dangaa xëy wax ko benn yoon day mel ni bu ñu defoon ñeenti xaaj benn xaaj ba rek lañ goreel ci sawara mooy kaar ba soo ko waxee ñaari yoon ñu mel ni kon goreel nañ sa genn wàll gépp ci sawara soo ko waxee ñetti yoon ñu mel ni goreel nañ ci yow ñetti xaaj ñetti kaar soo ko waxee ñeenti yoon nag ñu doon goreel sa lépp ci sawara yaa di suukar ku mos ni aajo na ndolleen ko musal dootu muslu bay nooraani yaa dundal ruuyi yaa nu suuxat ndoxum gëm budu kon yow kuy dee di dem niiraani yaa ragal raggi xoli yaa nu tere. Abonnez-vous sur votre chaîne DND TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.